dalen ak jam ci Diadine TV bu len faté di aimer di partager ak di abonné wu ci chaîne bi sen taxaway amna solo ci liguey bi tay ñu ñëwaat ci ben jangat ci honorable député mam Koura Macky non mais sérieux jangat bu ndaw ci digënté mak Cheikh Bara Ndiaye en particulier ak wa solution TV en général muy sañogu soyibu wala bay assan mesere est ce que mom wax na dafa and ak Ousmane Sonko non mais mom la fara Ousmane dafa andu sañogu benen contribuy ba soyibu bara ki yel intérêt sama xarit ba du touté li tax ma bëgg ko dalen di wax deug bay assan mesere dalen di wax deug ñoko déggondo kat nak bay assan mesere dal moy xaritu Koura Macky ci plateau bi soyibu waxal ma bay assan niko Koura Macky sant nako gërem nako ñepp dégg yobante bi dé jadiné mo la ko jox néna assan Koura Macky sant na la gërem na la jadiné mom mom té ma bay wa non dala ko jox ab yobante non non diñu nek na ma ya Koura Macky ñu ñen cheikh nangam wa non dañu sant na la man xam nga ma jaaxal Koura Macky fu ñu xasse man ak sa sant la waaw mais mi ngi naan ko ndaw ki sax mais ndewuma dama taxaw xamna bëgg na ñu gisee taxaw ñu ñaar waaw Koura Macky day liggéey ndaanaam la gis naa Cheikh Bara xuus si kawam mais Koura Macky na bàyyi Cheikh Bara garaagu aje na ko bàyyi ndax wuur ah bay assan man kat li ñëpp fekkee dong la séeré Koura Macky daal nee na yaay xaritam te bëgg na la yàlla na seen jàmm yàgg waaye en tout cas daal war ngaa mën a wax ak moom ndax Cheikh Bara wax na ko lu leer nañ jàpp naa ni li nga wax dina la ko déggal te bàyyi nag Cheikh Bara Ndiaye Sanjo Sénégal ñi la ko téye dama ko tiim comme sama loxo bi lu la fi réer woo ma moo tax kuy réew réew bàyyi ba nga romb rek not na nayam foofu rek mayam foofu bis bu ma tuddee dana xam ne maa ko gën a jobal téeméeri junni yoon jobal kay bëgg naa xam nag sax lan mooy jobal nag wolof yooyu daa mel def maa mag ñu daw nag dellu ci plateau divertissement bi ma bëgg nag tey ñu wax ci mbirum gon bi lii mel ni apologie de la violence wala xaw ma sax lu muy niru mais bon wax dëgg yàlla comme déggoon nañ fi ay fëgg bal ci bopp toj brain madame Fat Bakken ñëpp di ree donc sûrement li ci topp nii moom garaawul sa dugg si ak sa gon lii lu mu fay def lii waa léegi dama laaj lii gon bi waa léegi ma c' est que mam Diarra def ni ah dama laaj banditisme bu affaire bi nañ wax dëgg banditisme bu affaire bi gon bu leer bi ak yonent bi yonent bi daal moom jaratul dara ci mim réew fu caaxaan fekk baax rek nañ koy tudd nag di ko waatee man xaw ma sax ba tey lu tax yàlla yërëm ñu mais bon bref honorable mam Koura Macky ndax mën nga ñoo wax ci mode gon bii nga ñu bëgg imposé ak li ko waral dama def benn buzz ci agon mais ma dem Los Angeles comment lui pochette la ah ok cay buzz boobu Sénégal la defi buzz daa yomb de lu ne ci saag bi gaan avant may comprendre loolu xaw naa dee vu que man moom li may setaan dama koy segg sama xel bii du ma ci def n' importe quoi je ne suis pas une de ces feuilles mortes qui s'envole à la moindre brise hein mais bon lii moom d' accord saag la rek waaye saag bi ci boppam daa mujjee am buzz moo tax suñu téyekatu micro yi waxuma journaliste nag j'ai un grand respect pour le journalisme donc téyekatu micro yi tiim lu toll ni honorable député amuñu lenn lu ñu koy laaj lu dul poséguma question mais on a un saag boo xamante ni forme fetel la yore xaw ma lu mu ci nar nag ñu daal koy nuyu mu wax nu waaw saag bi dama def benn buzz di agon ma dem ba Los Angeles rek comment ça gougone man rek ko comme Sénégal madame la son honorable député mam that buzz that you're so proud of xam nga li mu jëriñ réellement est ce que sac bi moom yow rek yaa ko am Sénégal loolu moom c' est sûr mais li ma wóor mooy léegi nga gis ñu commencé koo def mode pourquoi cette apologie des armes nag mam boy Amérique ñun ñëpp ñoo am gon ci sunu kër yi ma gis Sénégal léegi dañuy tiire nit ñi 14 xale teel xamuñu fu mu jóge Sénégalais yi nañuy foog doxuma di tiire kenn do lu may dox di tiire wala may xeex mais fu may dox mi ngi sama saat agan dëggantaan Ndiaye agan dëggantaan Ndiaye jaata Ndiaye en tout cas agan def na bëssam kaaye nag maam ma won la nan la agan def ci réew mi xale yu jigéen yi nga xam ne ñoom tous les moyens sont bons pour forcer ñu seen puubu kaay yi rek ñoo ci bëri topp ci ñoom yoruñu agan seeni as la ñu yor dafuma di dox di tiire waate wala di dox daan nit ñi xool leen sama gon bi no way I have a gun a pistol loolu laa bëgg a wax Sénégalais yi xale bam am na ay bal 9 milimètre la wala ban yow ékekee la maam gis nga te ñii sax nag dañoo yiiw caga su sew saa ngi ne gàññe ci TikTok bi du sax li nga wax moo leen ci intéressé mais ñoom l' essentiel nañu jaayu rek mais bon bref aussi petite correction ékekee amul xanaa kay AK-47 nga bëggoon wax te boobu moo nekk nii xajul ci saak ndax fusil la boo ñu newoon 9 mille sax ma ne waaw mais bon
on passe.